mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñoo ngi fii nga xam ne mooy Thiénaba Kajoor département bu Kébémer dëkk moom Ahmadou Ndack Seck fi ngeen gis mooy daara ji nga xam ne mooy daara Serigne Madické Seck borom yàlla ne gis ngeen taalu jàngu bi waaye gis ngeen ba tey ci mat yi nga xam ne moom la fi maam yi bàyyi ba léegi ci loolu la ñu nekk tabaarakallahu nga xam ne nag fii mooy kër Serigne Madické nga xam ne kenn tuutu ko laaj ci Sénégal. Serigne Madické nag dundam lépp yàlla ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba bàyyi ko fi nag doomam ci Serigne Pape Mourtada Seck yàlla na fi yàgg te wér ak fu njàppur ci yëpp tabarakallahu taalibe yi kon kenn ku ne yaa ngi waajal le 19 février tabarakallahu fii ci Thiénaba Kajoor. gis ngeen tabarakallahu penc mi nga xam ne mooy pencum Thiénaba Kajoor sharia moo fiy dox ba léegi ñu ngi dóor yar yoon waaye gis ngeen mbaar mu mag mi nga xam ne tey ku ko tudd sa xel dem ci Serigne Madické Seck borom yàlla ne waaye sa xel dina dem na ci daayira ci leen bi ak daayira yi ñu ko àndal yépp bis ba ñuy taxaw di fi tagg yent yàlla Muhammad ak di wax ci yàlla ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. gis ngeen mbaar mi gis ngeen taxawaay bi waaye Serigne Madické day yàlla yokk leeram kon le 19 février 2022 man Mbaye Ndiaye bu Mbajaar day ak mboolem julliti yàlla yi xam nañ ne Serigne Madické lim liggéeyal yàlla lépp mat na matale na. xam ngeen ne jumaa ju toll nii nga liggéey ko tabarakallahu jullit ñëpp di ci jariñoo gis ngeen yoon wi jëm Kébémer waaye courant bi Serigne Madické lépp taxaw ci. Seck Mori yàlla yokk leeram kon kuy julli rek le 19 février ñu ngi la ci woo. wodd na armeel yi ñëw féeru fii nag den nag maamam ju tedd ja fii mooy raw doom tabarakallahu Mori Ngoone wàcc nga ne Dakar ga ci yoonu Baye Demba mu ngi Dakar ga ci guy gaa ngi nii Dakar gi daanu na. Seck Mori jumaa ji doy na seede kon seen mbokk Mbaye Ndiaye bu Mbajaar day maa ngi invité bépp jullit le 19 février fii ci Thiénaba Kajoor. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi fii Thiénaba Kajoor. Thiénaba Kajoor nag mi ngi nekk département bu Kébémer nekk ci commune bi nga xam ne moo di Jokkul penc mi nga xam ne mooy pencum Thiénaba Kajoor penc mi nga xam ne maam Ahmadou Ndack Seck al mujahidul akbar mi xare Samba Sadio fii la gane àdduna. Thiénaba Kajoor nag xam ngeen ne ñi ngi waajal bis bu tedd bi nga xam ne moo tombeek le 19 février bis boobu képp ko wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah bis boobu ñi ngi la koy yëgal. penc mi nag mooy penc moo xam ne pencum l'islam la nga xam ne sharia moo fi dox fii ngeen di seen mooy jumaa ji nga xam ne la maam yi bëggoon bàyyi bëggoon ko Serigne Madické Seck borom yàlla ne moo ko mottali defar na jumaa ji xëcc teli bi taal lamp yi tabarakallahu mooy fu sell. guy googu nag mooy guy gu tedd goo xam ne ca maam yëpp ba bàyyi yàgg yëpp ku ñu ormal la kenn du ci yéeg di watt buy wala laalo nga xam ne tabarakallahu gis ngeen nag fii ngeen di seen muy penc moo xam ne mooy pencum yàlla rek. noonu doon ànd ak seen oustaz Mbaye Ndiaye Mbajaar mu leen doon xamal dëkk bii di Thiénaba